Bismillahirrahmanirrahim. Mbokk jullit yi ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen jaajëfal. Rawatina ñuy topp ci seen bi di Asrar 313 TV. ñu leen wax ngeen di gën di sem vidéo yi te gën di partager. Su ko defee tey ñu indil leen bayra njaay boo xamante ni bu ama am solo la, bu bari njariñ la ci ki nga xam ne day jaay am njaayam te bëgg muy jar. bu ko defee rek suñu borom dina ko ci defal tawféex goo xamante ni dana gis njaay mi ni mu doon yàgg ci moom léegi njaay mi lu ñëw day dem. nit ñi moom dañuy bëgg am njaayam li mu jaay ba jeexal ko sax nit ñi mën nañ ko woo di ko laaj ngir bëgg loolu gaaw ñëwaat ngir lan bayra bi am doole gi am doole ak foor gi mu foor. ñu wax leen naka lañ koy liggéeyee balaa loolu ko bëgg a def listixaar à distance xam sa tabiya xam sa saraxu rab sa saraxu rawaan xam sa biddiw xam lan moo lay jëriñ ci sa àdduna xam lan moo lay yàqal loolu lépp mën naa feeña ci listixaar. ba tey ko bëgg ci jaar yi nga xam ne moom la ñuy liggéey mooy bi nga xam ne bëri na yuñ ci boole mooy bayre ubbeeku kaaraange ñett yëpp dañ ko cee boole. soo ko amee rek yu bari bu la neexee bul takk bu la neexee bul naan ndaxte yooyu yëpp mën na la koo defal. ñi nga xam tamit seen yaram dafa tilim wax naa ko ba tàyyi ndab lu mën a doon bala nga cee def dara da nga koy raxas ba mu set. aw yaram bu tilimee dañ koy raxas aw yaram nag cat lu bare dana ko tilimal yaakaar muy tas dana ko tilimal ay yàq-yàq jafe-jafe ki gàllankoor dana ko tilimal ay liggéey dana ko tilimal lu bare lu nekk ci yaram dama dana ko tilimal ba lu war a egsi ci moom day egsi ci ñoom. biteel bii ni ngay jàkkaarloo moo koy raxas ba mu set wicc incha allah. ba tey tamit ñi bëgg bayra njaay yoo xam ne danga koy wis ci njaay muy jar wala ñi bëgg bayra bukki bi nga xam ne danga koy takk am bayra ci sa jëmmi bopp njaay mi tamit du dox ba tey tamit loolu am na wala bu fekkee tamit loolu lépp mënoo ko am na càngat boo xam ne bayra la. ñi ñëw ci li nga xamante moo ñu tax a jóg képp koo xamante ni bind nga alam nasarax dangay bind alam nasarax aay bu ne nga teg ci benn baatu suy na comme par exemple ngay def alam nasarax def suy na def làkk sa daraka def linnaasi def wawaddaxnaa def xubbus def xànka def saxabaati comme ni ngeen jàkkaarloog moom nii rek ba mu jeex ni nga koy binde ñetti yoon. boo paree nga wut ginaar gu weex gu jigéen nga rey ginaar gi soo ko reyee da nga fekk ci ginaar gi foo xamante ni lu mel ne saari poos la boo xamante ni li ëpp ci li muy lekk lu mel ne saari dugub jéeg yooyu foofu lay dajaloo mooy li ñuy wax gàkk. nga dindi nga jël loolu dagg xar ko dindi dugub jëng ca fekk ak yooyu weer ko fenn ba mu wow. soo ko weeree ba mu wow nga def ko sunguf boole kook saafara si nga bindoon di ko laal heure boo xëyee nga di ci diw di ci wis ci njaay mi. fi nga xamante ne fi la dugub ji nekkoon mooy fi nga ko dindee ci biir gag bi loolu noonu da ngay bindaat beneen comme ni nga ko bindee alam nasara bi jël ko def ko ci biiram. soo ko defee ci biir gag bi gas ba sa buntu place gas ba mu xool nga suul ko foofu. place boobu dana bëri njariñ lool dana bëri ay nit lool dana bëri am njaay lool foo ko def nit ñi duñ fa jóg te xaalis tamit du fa jóg. jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Asrar.